di Ndiop Info di site bu gaaw ci information te wér te wóor moo leen di ñaan ngeen di abonné tey partagé tey aimé boole ak seen i commentaire ndax yéen la fi nekkal kon day soxla seen i xalaat. bi Sénégal dal leen jàmm ci xibaar li gën a fës ci xibaar yi ki nga xamante ni moo di procureur de la république moom daal dina lancé mandat d'arrêt international jëmale ko ci ñi nga xamante ne moom moo di kaay foofu nekk fële sa France ak ki nga xamante ne moo di moo laamul gëng borom live yi jëmale ko keneen ki tamit moo nekk ki nga xamante kat moo di Tunkara nekk fële sa États-Unis loolu rek daal dina wane li nga ne moom moo di nguur gi daal pare na pour jàpp bépp patriote boo xamante ne mu ngi nekk au niveau international di conscientiser li nga xam ne moom moo di jeunes yi loolu nekk loo xamante ne nee nañ dañuy jéem a teg loxo li nga ne moom moo di internet bi nga xamante ne ñoom kenn mënu si dara loolu rek tax na tey ñi ñett ñi nga xamante ne ñoom lañ lim noonu ñooñu bokk na si ñi nga xamante ne ñoom chaque jour ñoo ngi waxtaan ak li nga xamante ne moom moo di patriote yi di dénoncer injustice bi nga xamante ne Macky Sall moo ngi koy def si réew mi moo tax procureur bi daal di def loolu mu doon loo xam ne lu doy waar la. Ndiop Info mooy seen bu gën a wér te wóor te gën a leer information daw leen gaaw dem abonné te ngeen xam ne dara du la rëcc ci information.